tey damay lim. ñoo xamante ni su may moroom lan. dama lim ñëpp nag. parce que ku lim juum. mais dama am ñoo xamante ni ñoom vraiment ku ci mel ni Sidi Diop. macha allah. dafa mën a way. waaw. parce que day liggéey ay morceaux. ku ci mel ni Momo Dieng. gis ngeen. Tarba Mbaye. man ñooñu dama naw seen liggéey. ñetti personnes nga tudd de Sidi Tarba. waaw am na Momo tamit Dieng. am na ñeneen ñu leen gën a garaaw. man boo tuddul damay jàpp ni ñooñu mais maanaam ñooñu la seen way yem mais Sénégal. maanaam ñooñu du cadre way yu yem Sénégal ak yu yem kii. parce que ñun ñii ñëpp suñuy way mën na yem Sénégal. tey Ndiogou Mbaye. bu taxawee ci télé bi. di yëkkati boppam. di wàccee ñeneen kenn. amul nouveau. parce que fii ku ci nekk am na ku la neex. am na ñoo xamante ne bu ma daaxee way ci àdduna. ñoom nekkul ni Ndiogou Mbaye mooy seen waykat. keneen Youssou Ndour dafa mën a way. mais am na ñoo xam duñ déglu wayam buñ déglu wayam dañ koy zappé. tout à fait. ku ci nekk am na koo xamante ni ku ci nekk ak ki lay bégal préféré. mais jamono ji ju nekk public bi fi nekk. ñoom maanaam ñëpp ñooy seen waykat. tout à fait parce que ambiance yi dañuy dafa déglu bëri. Ndiogou Mbaye. dañuy déglu kii. dañuy déglu kii. ñoom ñëpp la ñuy déglu. am na solo. mais dafa am ñoo xamante ni sont des mélomanes. ñooñu dañu xam musique. xam ay way. parce que booy way ñett ñi ñoo lay déglu. ki la dàq way. ak koo xam da lay gàgganti. boo juumee mun a juum na de. ak koo xam ne la wax neex na ko. tout à fait ñetti waykat yooyu ñoo am loolu la Ndiogou Mbaye daal di affirmé yéen ñi toog di nu seetaan peut-être bëgg a xam musique bu ngeen ko dégloo di ngeen ci jëlee expérience alors style bi nekk ci yow ba xale yu jigéen ñi koo wax ñu ne Ndiogou Mbaye koo wax ñii di xeex fii ñii di def lii fii koo wax mu ne Ndiogou Mbaye loolu lan la ma ko indi Ndiogou style bi bëri na de.